براز من بارزني براز من يبارز منتقما بارز من إذا طلبت من إلهي جلبا وإن سرقت بإلهي ظلبا براني باغي من الأمراض وكب من أنكر باخترادي xaban ci mujj ña ko xaban ci mujj ku ko mas a jox sa doom ku ko mas a jox sa doom nga bàyyi nga yëg nga jàngal ko te yar ko te liggéeyloo ko boo demee nga jàngal ko te yar ko te liggéeyloo ko maa ngi woote loolu nag ci sama daara yi maa ngi woote loolu nag ci sama daara yii fi ma sant Xelkom fi ma sant Xelkom من حسبي وللجنان قربوا Xelkom di daaray alxuraan ay ndaw ku ne yor sa téere di nafar ci bërëb bi alxuraanu karim di fi jub ñu koy yëkkati nekk ay gune ñu tegu ci yoonu lislaam muy ñu ci gën a ndaw ba ñu ci gën a mag kuréel gu ne am ñu leen di saytu ku ci noppi daldi tari muy alxuraan di xasida fi mën nañu wax ni tuumuranke wu fii waxtu julli ñu daldi koy sàmm bu wér ci nodd bi jubbi ñépp bàyyi seen yitti daldi songu néegu yàlla bi ngir jàmm seen boroom fii dara bàyyiwuñ ko ginnaaw jàmm yàlla bu mat ànd ak i worma ci ndaw yi di julli am ñu leen di saytu ngir jubbanti ñu jaarul ci yoon sàppi yi daldi jub julli bi daldi sell Xelkom di bërëb bu dul sàggane benn fànn ci jaamu yàlla ci waxtu julli bi weesoo turu yàlla yi ndaw yi daldi koy yëkkati ngir sant ku waral li yépp muy njàng bu mat te sell Sëriñ Saliou Mbacké daat ci am ndam li ko waral di bëgg bi mu bëgg yar ak ndongo yi yar moom xam naa ni pour nga mën cee réussir faw da nga koy bëgg sëñ Saliou da ko bëggoon ndax wax nañ ni sanc na ay daara ay yoon daara ya di gent wala muy raas ndax booba egg fa dafay jafe ndax jumtukaayu yi mën a jël pour mën faa dem yombutoon ay sareet ak fas ak lu ne def na ko bëgg gim ko bëggoon nag nee na bis day gëstu ci kàggoom ba gis mbindum sëñ bi sëñ Tuubaa ci boppam di wax ne moom yàlla da ko jàngaleloo yarloo ko sëñ Saliou ne kon nag man fi mu toll loolee ma bëggoon dama koy def ci sama liggéey gi muy liggéeyal sëñ Tuubaa ba mujj gi bi mu sancee daara wax nañ ni daara ji mu njëkk sanc muy got
1934 la te ab taawam at boobu la gën a jamono muy soxna Waalo. léegi nag ni sëñ Tuubaa daan yare sëñ Tuubaa da daan yare ci alquran ak liggéey ndax li mu wax ci masalik fal taxlam bi anna ilmu wa amal uma wasilatu saadatu ajal dañu xam ne xam-xam ak jëf ñoom ñooy ñaari warukaay yi nga xam ni ñoo ñu jëme àjjana. sëñ Saaliw nag bi mu jógee di yar daf koo tënk ci ñeenti mbir muy alxuraan googu sëñ Tuubaa doon yare ak liggéey ak xasida yi ak xam-xam. mu fonk alxuraan fonkin woo xam ni ñi jaar ci daara ji yëpp xam nañ ko maanaam ci daana jël ay jàngalekat sax di leen fay bu masaana egsi ci daara ji jàngalekati alxuraan yi dana leen woo di leen bernde di saytu gi muy saytu alxuraan gi maanaam day wan ni ñooñu ak fonkel goo xam ni ku nekk dina tax nga bëgg alxuraan wala nga bëgg mokkal alxuraan. muy alxuraan ak tamit xasaayit sëriñ bi fonk leen lool moom mi sax moo koy saytul boppam ci yan fànn lañ ko war a jàngi ba noppi di ko jàngale. xaside itam da ko boole woon ci liggéeyam ni mu ko boole woon ci liggéey bi am na moo bu mu defaroon téere boo xam ni da cee dajale xaside yu bëri fanweeri xaside ak ñett yoo xam ni ñëpp dañ koy mokkal ñuy jàngale xam-xam ci majaalis mu yokk ci wusul ak addis ba nga xam ni ku ne ci daara ji di nga mën alxuraan di nga jàng xasida di nga am xam-xamu diine. xasida itam fonk gi mu ko fonkoon mooy kuréel yi bari yi te xasida yi ñuy yëkkati dañ koy mokkal xeetu ci donga yëpp ku ci ne dana am sa kuréelu bopp bu xasi guddi jot wala marax kuréel gu ne da ngay yëkkati ñiy njëkk a nelaw mooy xale yu tuuti yi ñooy njëkk a yëkkati teg ci ñeneen ñi démb boo ñëwoon fii man it bu timisee noonu rek la ñuy def fii waaye nag loolu da koy saytul boppam njëlbeen gi da daan ñëw indi ay bandi xasida yoo xam ni mag ñi nga xam dañ daan jàng sëñ Mayib sëñ Siise bu ñëwee indi seeni band tegal ko donga yi ñu di ko déglu buñ ko dégloo ba pare déglu ko ay yoon mu wax leen jox leen ndigal ñu war koo répété waaye nag da koy saytul boppam ni muy saytoo alxuraan gi noonu lay saytoo xaside yi ndax day toog di ko déglu képp koo xam ne yaa ngi jékki-jékki ne dégg na baat boo xam ni waroo naag ña ca des kam ko xalaat dana la woo toog loola ci wetam wéy di déglu bu fekkee loolu amutu ca mu xam ne yow la woon mu téye la fa bu fekkee dégg na ni keneen la mu woo kooka yabalaat la ci biir kon dafa fonkoon xaside yi danaan wax ne boo fi nekkul it maanaam du tee bu timis jotee na ngeen yëkkati xaside yi bu ngeen ko mënta def fa ngeen ko doon defee ñëw leen ci sama kees gi defee ko fi ngeen ko daan defee ndax la ca am njëriñ mooy fu seen baat yi toll rek seytaane fa lay sampe xelam di wéy te sax liggéey bii bu mu koy tàmbali Serigne Saliou Mbacké daal si wéet lool. li ma fi fekk man ci tàmbalee ba liggéey man bi may ñëw ci daara ji boobu ay mbaam la yor wax nañ ni nag am na ñoo xam ne jibsi la fi lañ fi fekkoon waaye man bi may ñëw ay mbaam laa fi fekk ak ñetti peere nag mbaam yooyu dañ cee jotal liggéey nag benn at lañ ci jotal liggéey boo man gone laa ba may tuxal man nag di ma booleeg ay mag kuñ naan Moussa Gueye ci magi sëriñ bi la woon ak kuñ naan Birane Gueye ak kuñ naan Jéey mut Jéey ñooñu daal laa seen ni xam naa ni boole war na ñoo ak moom ak Moustapha Fall moo xam ne doomi sëñ Mor Jooja Fall
ñooña lañ àndaloon ñu dem Kër Madara indi fa mbaam yi ca boobu année nekk fa ak mbaam yi ci wàllu liggéey bi loolu gis naa ne daal ci tàmbali liggéey moom ci ay mbaam la tàmbalee ba ci ak mu jënd ñetti peeri nag nekk ca. sëñ Saliou wax nañ ni bi muy tàmbali ci fukki nit ak benn la tàmbale keroog bi muy fii waaj dañu compter daara yi muy 11000 mu ne ku tàmbalee ci lenn ba ñu ful ko junni yoon kon booba liggéey bi mat na. tey ay téeméeri ndaw di jóge fu ne ngir njëw Xelkom wuti fii xam-xam Serigne Saliou Mbacké doon leen sàmm du woon bàyyi kenn ci tumuranki li gone yi daan toll daanañ toll daanaka mën naa ne boobu ay téeméeri nit du ko weesu wala mu manqué ko boobee dañ daan wut fukki mag yoo xam ne nii mag mu ne dañ koy jox fukki gone ak ñaar yooyu dañuy doon ñoo xam ne ñu farlu la ñuy doon bu ko defee dañ lay jox ab bool am koo xam ne nii ci fukki nit ak ñaari yow mi nga xam ne yaay mag mi da nga koy jox ab bool bu dee da ngeen a yor ay nag day am ñoo xam ne nii ñooy féetewoo ca nag ya dégg nga bu dee wàllu café ñi tàng da nga wut koo xam ne mooy féetewoo ca café ga fukki nit ñu nekk nag ak ñaar ànd ñu am kenn jëwriñ ja doon kenn koo xam ne mooy leen di magal jëwriñ ja dana am keneen ku topp ci moom koo xam ne da koy xaw a dabatal ngir saytu gi gën a yomb ci moom bu ko defee suñu xéewali suñu séddalee xéewali yow nga gis ni gone yi nga àndal am na ko manqué balaa kenn tàmbali dañuy dem wëri ko ba gis ko bu fekkee ne ku siburu la wala ku génn ñu xam ne kii dafa sibur dañ koy daal di wut ab boolam daal di ko cay may ma dem saytu ko ba mu nangoo lekk bu fekkee ku génn la ku ñëwut dañ koy may bu ñëwee ñu saytu ba xam moom fu mu demoon bu dee wàllu café gi dañuy suñu xëyee suba kii tàngal day daal di xëy suba tàngal café saaf daal dëbb ñu woo fukki nit ak ñaar ñooñee suñ leen woowee it daanaka sëriñ bi da daan def fukki kaas ak ñaar akub kafteer nga xam ne kafteer bi boo ko xeelee boo ko seggee ba mu fees soo xeelee fukki kaas yeeg ñaar mooy tollu limub daara ji jëwri yi nga yor kenn ku ne day jëlub kaas ñu ndékki bu dee ci lekk ga noonu la bu dee ci wàllu café ga noonu bu dee ci néegi it kenn ku ne dañuy seet ñaari nit ñooy bokkub lal wala ñetti nit ñooy bokkub lal ñu daal di leen di organiser noonu ñoom itam nga xam ni kër gi lu mu bari ayu nit danañ tegu ci nos boo xam ni doo fàtte kenn café doo fàtte kenn ci añ doo fàtte kenn reer leneen yeneen yi ci sew yi ca desit doo ko ci fàtte kenn ndax am na ñu la boole ñoo xam ne bala ngaa jëfandikoo yow da nga leen saytu. sëñ bi ci xereñam moom dafa yittewoo woon lool dund ak wér-gu-yaramu donge yi dund yi sax da daan seet la gën a dund ba gën a baax dund bu am fer dund boo xam ne day am calcium day am magnésium maanaam xeeti li nga xam ne mooy am njëriñ ci dund yi nga xam ne day wax bu dee cere la day xool ne na am ñebbe na am mbuum saab-saab na am kii yëpp ngir xool li nga xam ne moo gën ci dund yi waaye nag dafa nattoon tamit benn nattukaay boo xam ne moom ci boppam moo ko tëraloon bi mu dénkee séddale dund bi daf maa woolu man ak bàcc ba ñu ñëw mu ne ma jëlal bindukaay ma jël bindukaay mu ne ma dañuy xool ne nit ku nekk genn wàll liibaru ceeb bu dee ceeb nit ku nekk genn wàll liibaru ceeb moom lay lekk maanaam bu dee ci añ bu dee ci reer ba tamit noonu bu ko defee bu ñu nee nit ku nekk genn wàll liibaru ceeb lay lekk ñu ne waaw mu ne bu dee ci café gi ak suukar si fukki nit ak ñaar ñu ne maanaam ñooy bokk benn cafetière café boo xam ne benn kaasu 8 yu mag yooyu yu café yooyu nga xam ne kilo café bi juróom-ñetti kaas moom lay doon benn kilo café bu nekk mu wax ne ñeenti kiloy suukar moo koy suukar nga xam ne kon dañuy xayma ku ne li mu war a am ci suukar si xayma ku ne li mu war a am ci café gi xayma ku ne li mu war a am ci ceeb bi léegi nag soo ko boolee ci ngay xam ne daara ji am téeméeri nit da ngay compter téeméeri gën wàll liibar par bis nga multiplier ko par lim boobu par lim ba nekk ca daara ja bu defee nga ne kon daara ji lii lañ war a am ci ceeb par bis kon bu dee weer wi
nangam lañu ndax da daan wax ne dund bi nañ koy def par weer wu ne nañ xool li daara ji di dunde te xam ngeen sëñ bi mu fi jógee mi ngi fi bàyyi lu ëpp fukki junni nit jamono jooju maanaam takk bii ma lay wax nii booba ñu ngi tolloon ci jamono juróom-ñetti junni yu teg nangam waaye booba weer wi nga xam ne bu ñu nattee ne lii mooy ceeb bi diwlin gi tamit noonu la ko daan def day wax ne juróom-ñetti kilo ceeb yu ne maanaam nañ benn litre diw juróom-ñetti kilo ceeb yu ne benn litre diw nga xam ne yow kon koo jox ceebam da nga xam la nga ko war a jox ci diw da nga xam la nga ko war a jox ci kii bu paree nag mën a ñëw ni nga koy séddalee nag mooy da ngay xool limub daara ja na mu toll bu ko defee nga daal di koy jël lim bi nga daal di jël bu dee luñ mën a bokk lu mel ni keccax nga xam ne mënee su koo séddale kenn aw xar da ngay jël dàmba ga nga xam ne mooy da ngay jël limu mbooloo ma nga séddale ko ca na dàmba ya toll lu ko defee kon da nga xam nangami nit ñooy mën a bokk genn dàmba keccax lu ko defee nga daal di koy ful ca nga xam ne kon bu dee fukk war a bokk dàmba keccax daara ja nga xam ne ñaar fukk fa nekk nga xam ne kon ñaari dàmba lañ war a am daara ja nga xam ne téeméer a fa nekk nag nga xam ne kon fukki dàmba lañ war a am bu dee loo xam ne dañ ko mën a séddale kenn ku nekk am benn lu mel ni saabu wala mbiskit wala yooyu mu ne su boobaa da ngay jël limub la ñuy séddoo nga ful ko nga tas ko ca limub ña koy séddoo buñ la joxee kenn ku nekk la mu war a am bu ne laa kenn ku nekk mën naa am benn saabu nga daal di xam ne kon daara ja am ñaar téeméeri nit kon daara jooje da nga fay yóbbu ñeenti téeméeri saabu daara ja am téeméeri nit da nga fay yóbbu téeméeri saabu nga xam ne daara ja doon ñett téeméer ak daara joon fukki nit buñ séddoo kenn ku nekk ñooy tolloo noonu la ñu ko def la woon ba léegi ba jamono ji maanaam noonu mbind moom mu ñu bind la woon saa bu ñuy séddale ci loolu la ñuy xool ci loolu la ñuy doxal. lu ëpp téeméeri saaku ceeb bis bu ne lu ëpp tamit juróom benn téeméeri barigo dëwlin Café Touba waxi nopp lu ëpp junni kilo ñu koy segg boole kook lim bu takk ci wàllum sukkër lii ñu xayma ko ci lu ndongo yi di jëfandikoo ci Xelcom su li ñuy woowee denrée de première nécessité maanaam lu mënta ñàkk ci wàllum dundin lii nag bëgg ndaw ñi rekk daal di koy waral. booy bëgg yar nit te bëggoo ko mbëggeel goo xam day raw mbëggeelu waajuram maanaam day am loo xam day des léegi nag sëñ bi boo ñëwee ci daara ji ba ñu kii la yow la ngay dafa am fu ñu lay affecté loo xam ne loolu fa ngay njëkk a féete mooy suqi bu ko defee boo jógee foofu ba nga xam ne loolu mën nga ko ñu yóbbu la ci li ñuy wax ndab li maanaam yow la nga xam ni mooy sa liggéey mooy lan raxas ndab yi toppatoo ñi war a añ sa daara bu fekkee am na ñoo xam ne dañoo génn yow yaa leen war a toppatoo tibbal leen ak yu mel noonu boo jógee foofu ñu yóbbal la ci tàngal café nga xam ni yow da ngay yor sa café ak sa suukar yow yaay war a tàngalal nit ñi bu ko defee ñu bëri loolu dañ koy bëgg ndax xam nga ni am na loo ci xam nga am na lu ci ruuse léeg-léeg boo jógee foofu ñu doog laa yóbbu ci yow nga mën a wommat nga am sa peerum nag bu ko defee am nga benn responsabilité boo xam ne moo gën a kawe boo jógee foofu ñu yóbbu la ci topp jëwriñ ba après boo jógee ci topp jëwriñ nga jëm ci jëwriñ mais topp jëwriñ day am njëriñ ndax yow yaag jëwriñ xëy na yéenay bokk néeg xéew di jëwriñ am da nga koy am waaye gis nga foofu balaa nga faa egg day am loo xam sëñ bi da koy seetlu ci yow di nga am xam-xam ci alxuraan bi di nga am xam-xam ci diine di nga am xam-xam ci xasida yi waaye di nga am yërmande ci gone yi ndax ku amul yërmande du mën a yilif ay gone ndax kenn ku ci nekk nag fi mu toll la muy xintewoo mooy doon jëwriñ gis nga boo demee ba egg jëwriñ xam nga sëñ bi dafa am neneen nu mu daa doxale noo xam ni toujours am na looy xemem léegi boo jógee foofu xam nga looy xemem yow doon magub murit sëñ bi nag bu ko defee da daan jékki-jékki buy ñëw ci daara ji indi kenn ci magi murit yi ku mel ni sëñ Cheikh Fatak Diop nga xam ni ci ñi mujj wax ak sëñ bi ci la bokk wala sëñ Moustapha Sy mi daan jàng xasida yi wala sëñ Moussa Alima Gueye bu ko defee boo leen gisee da nga naan waaw moom ñii mooy ñi sëñ Tuubaa defar ni ñuy taaroo ni ñuy selle seen kanam yi ni muy leere yow lii rek ngay xamem luñ nosee liggéey bi tax ci Xelcom benn ndongo
du fi tumuranki Serigne Saliou Mbacké aar leen yar leen jàngal leen ba noppi yiir leen. wax dëgg yàlla de barab la boo xamante ne ni doo nekk ak say waajur waaye ñun Serigne Saliou dafa demoon ba nga xamante ne lépp lu waajur cofeel bi ngay am sa waajur bañ doon am ci moom dafa dem ba ëpp ko ba nga xamante ne ni dootoo yëgal ni sax sori nga say waajur ndax lim lay yoree sëñ ji lu mën a ñëw ci xéewal ci kër ga balaa muy xalaat kenn xalaat ndongaa bi lu baax lu mu yor lu ne daara yi lay xalaat yére saabu dund dàll amul lenn matelas yi mbàjj yi lépp noon mat taxaw gi mu ñu doon taxaw ak nim ñu doon yaree cofeel gi mu doon am di ñu seet si ci daara yi di ñu fa fekk taxoon na wéetaayu waajur doonuñu ko woon yëg ba pare tamit mu doon barab boo xamante ne liñ naan àddina moom la yomb amul àddina tamit la lu neex amul fii tamit la noppalu amul foo mënti nekk muy sa kër waajur muy sa kër fu mu mënti doon noo def mu doon barab yoo xamante ne da ngay xëy tey di am lu la neex xëy di am lu la naqari waaye ci biir yaram ak ci biir jàngaleem dafa bokk ci mu préparé la ba nga xamante ne jikko yi moom di nga ko yor mooy di nga gëm sa bopp di nga ragal yàlla di nga bëgg Sëriñ Tuubaa topp ko di wax ci moom di jëf ci moom foo toll di nga xam sa bopp yow ba nga xamante ne foo dem fu ne kenn dootu la mën a soppeeti dinañ la jàngal xiif par des méthodes jàngal la coono par liggéey bi jàngal la leneen ak leneen ba nga xam ni foo dem mën fa nekk waaye lépp moom loo xamante ne tey jii nii daara war na ko am nga koy am sa kër baay muy ndékki bu mat añ bu mat reer bu mat ci daara Serigne Saliou la fekk baax. liñ daan dund ñun sëriñ bi da ko àndoon ak ñun bu doonte kër gi dafa ñëw ndox amu fi mar am sëriñ bi day ànd ak ñun mar woowee du nangu mukk mandi ñun ñu mar bu doonte genn satala ga la yor jógeeg moom Tuubaa bu dikkee fekk kër gi am ndox manqué fi satalaam googee da koy séddale ci nit ñi ba mu jeex ngir aw mar kenn bañ a tumuraanke lañ daan togg jamono yooyee ay kii la woon ay naa xeeti ndóot lañ koy wax ñun mais loolu armée France moo ko jaayoon sëriñ bi ci lañ daan togge boobee ñaam bi góojju lañ daan togg góojju ñaam bi lañ daan fejar def ci xorom rek ñu jariñoo ko boobee lañ daan togg ñun ci la sëriñ bi daan jëfandikoo xam nga nit ki su fekkee da nga ko bëgg a defar ci lépp da ngay jaxasoo ak moom noonu nag la daan def ak ñun. Sëñ Saliou dafa daan wax ni nit ki boo ko jàngalee te liggéey loowoo ko bu jàngee fu mu dem danaan tong ci kaw yaakaar ne moo gën ñëpp bu fekkee da nga koy liggéeyloo rek te jàngaloo ko fu mu dem day mel ni mbaam day liggéey rek nit ki day war a boole jàng ak liggéey bu ko defee nag loolu bu ko doxalee ci teggin fu mu dem yor jikkoy sang. lii tax Serigne Saliou Mbacké di leen liggéeyloo ngir waajal seen ëllëg Xelcom du rekk bërëb bu ñu wutee xam-xam waaye dañ fiy defar sëru ndongo daara yi daat ci ànd. xam-xam boo gis boo xoolee ci kun kaati man li durri wal bu saatanan hasan wa taxalal jiilu yaa mu taxalimu sëñ bi daf lay leeral ni foofu yow mi nga xam ne da nga bëgg xam-xam sax noo def nga nangu endurer dund benn souffrance bi ci xam-xam pour mën ko def mooy di xiifal sa bopp di nangu di jàng di sonnal sa bopp di dem Xelcom nag la fa nekkoon man mii di wax ak yow sëñ Saliou njurul mës na ma laaj ndax daara ji metti na ma ne ko déedéet mu laajaat ma ndax daara ji metti na ma ne ko déedéet mu laajaat ma ko ñetteelu yoon ma ne ko déedéet mu ne ma daara de mënta neex ndax li ngeen fi amee moo jafe lool bi may wax loolu comprendre ma woon lan lañ fay amee mais kan laa gën a santaat Serigne Saliou bi ma jàngee ba am sama bac ba yàlla dogal ma génn fii dem extérieur dem mooy dundee naa fa loo xamante ne leer na ma wóor man bu ma jaar woon ci loxo Serigne Saliou du ma mën a résister looloo tax ma xamante ne daareem yi Serigne Saliou de laa mën a wax dëgg yàlla bañ fay nekk ñun lañ doon dund
demoon na ba daara ji gënal ñu suñuy kër waajur ndax xarit yi nga fa am ña nga fa màggandool ña la yar féete woon la mag ak ñi nga féete rakk yëpp di ngeen dem liñ naan les épreuves les joies et les peines ont tissé entre nous ci daara yooyu des liens que le temps ne descendra jamais da ngay dem ba mbokk vrai mbokk bi ngeen di doon sax na ngay mën a composer ak ña nga nekk looloon ci daara ji ak ña nga màggandool foofu yorondoo ko doo ko mën a def ak sax ñi nga bokkal kese foofu nag ngay xam ne dafa am lien bu gën a fort lépp mooy lien bi ñuy séq te Serigne Touba boole ñu muy Cheikh Saliou Mbacké. En tant que chef, en tant que leader, àdduna nekkoon ci loxoom nit yëpp nekkoon ci loxoom mu amoon kilifteef amoon sañ-sañ amoon mën-mën wante mu jël dooleem yëpp jox ko xale jox ko tuuti tànk kooku xam na ni la transformation du pays ne peut se faire que par le biais de ces enfants-là. waaye ban ñàng la ñu war a yiir suñu ndaw ñi ñu bëri nekk ci daara yi nasaraan ñu daal di koy gën a fësal gën ko dooleel gën tamit daal di koy gëm waaye dafa mel ni lenn rek moo ko tax a jóg mooy àdduna. ñun suñu ndongo yi ñu ngi leen di nafar ci wàllu nasaraan waaye nasaraan joojee daanaka buntu àdduna leen tijjil moom nag mu jël ñaari boole ko muy buntu àjjana ak également mu nekk buntu alaxira sëñ Saliou daan na wax ne nañu fàttaleku li ñu fi indi te bàyyi ñu fi ana lan moo ñu fi indi te bàyyi ñu fi nee na topp yàlla te ragal ko sëñ Saliou mu tàdd mi dolli ci ne ndaxte boo ragalul yàlla sàkk na loo ragal te loolee nga ragal moom ci boppam yàlla dong la ragal kon nag bu ngeen gisee loolu sëñ Saliou daf ñoo jël delloo ñu ki nga xam ne moom moo ñu moom daf ñoo jël delloo ñu li nga xam ne mooy nekk ni ñu ko waxee ci slide bi nga xam ne buñ ca wéeroo wax dëgg yàlla li nga xam ne ñu ngi koy laam-laamee naan ana yoon la ñuy defaroo ana yan anam la ñuy suqalikoo moom dafa mel ni xal na yoon wi te leer lañ ko moom moo waral encore une fois ñu jël thème bi tey daal di ne l'exemplarité mais d'un ex spirituel maanaam indi na yóbbal goo xam ne mën nañ ko jëmee mu jàll ñu géej guñ dayoog moom ñu xuus ko àllum lëndëm ñu xuus ko mën a dem. Croit-elle son efficacité? On commence par le sujet 2, puisque l'autre on avait quelque part, je lis le sujet, La science doit-elle son efficacité au fait qu'elle s'arrête à la surface, laissant le fond à la fin? Implicite, c'est que système éducatif bi yarul dafay dressé xam nga dressage ak éducation du benn ñii da nga leen naan discipline mais boo ko seetloo discipline boobu mu ngi yem ci rek teewaay bi ak jëmm ji maanaam man bu ma taxawee fii di jàngale kenn bu mu wax kenn bu mu def nii kenn bu mu def nii kenn bu mu def nii kon nag boo ko jeexee loolu misaal la pour war la ne ñoom seen yar googee dafa mel ni say cër dong rek la lay yar maanaam dafa am noo xam ne noonu nga war a toogee noonu nga war a nekkee waaye yeggul tàbbi ci man mii nga xam ne ma may maître bi man mii nga xam ne ma may ki koy jàngal bu ma fi jógee mu dellu ci la nga xam ne moom moo nekkoon kon boo ko seetloo loolu mënut a nekk benn ndaxte sëñ Saliou li mu jàngale mooy nit duñu ko dressé dressage mala moom moo ko moom waaye nit dañu koy yar. Pourquoi est-on plus efficace en s'arrêtant à la surface plutôt qu'en allant au fond? Non seulement jàng bi sooxe na xamatul la tax xamatul bari na waaye mën nga ciy tudd lu ñaar benn bi kii nga xam ne moom moo koy jàngal ca boppam tàggatañu ko ñun mag ñu mel ni ñun suñuy jamono bala ngaa ñëw taxaw ci kanamu ndong ne da ngay jàngale da ngay am maîtrise soutenir mémoire de maîtrise passer concours dem école normale def fa ñaari at formation passer concours de sortie admis ko soog a ñëw jàngale léegi nag da ngay toog rek ñu jékki-jékki ne la seen nijaay diw de ca Koupentoum utal na la aw place fële ca CS nangam nga dem taxaw di fa jàngale kon benn jàngalekat bi moom tàggatuñu ko
ko waaye itam boo gisee li wër njàngale mi dafay won ni fi mu nekk nii dañ koo doyadul boo wax dëgg yàlla benn yàlla rek la nit ñi am mooy yàlla koom yàlla xaalis réew moo xam ne ak yàlla koom yàlla xaalis moom lañ fay gën a jaamu wax dëgg yàlla dëgg ci boppam dina fa tumaranke kon nag ñaari lajj la lajj nga ci qualité formation bi nga xam ne moom ngay jàngale ci l'école nasaraan bi lajj nga ci li nga xam ne ñi nga tàggat gannaaw ba nga leen joxee ay diplôme bu ñu génnee du ñu gis koom du ñu gis foo xam ne foofu la ñu war a liggéey moo tax ñu war a dellu siwaat ci sëñ Saliou parce que dellu siwaat ci sëñ Saliou dinañu fàttali ni ci jàng dafa war a jàng ni ma ko waxee baamtuwaat ko pour defaru dafa war a jàng pour nite dafa war a jàng pour xam waaw gannaaw ba nga amee yar am diine nite xam bopp bi fees lool man mën naa giñ ànd ceeg sëñ Saliou ne wax dëgg yàlla loo def sa biir moom du la mos a doo ko mos a ñàkk. tant que comprendre uñ ne lépp lu ñu mën di def te nekkul au service ci ndaw ñi bu boobaa yow comprendre li ngay def parce que ëllëg yow loo mën di def ñoom ñoo koy hérité bu dee da nga def safaan ñoom ñoo koy hérité ñoo koy donn bu dee da nga def lu baax it ñoom ñoo koy donn donc encore une fois ce qui est important ce qui est capital mooy nan la ñuy def ba képp koo xamante ni jiite nga ak registre boo mën di doon aussi bien sur le temporel que sur le spirituel mu nekk yoon woo xamante ni yoon wu mucc ayib lay doon ci ëllëg te Serigne Saliou loolu la comprendre woon njukkal bi ñu ko amel tey loolu la te moom xaaru ci sax loolu ndaxte lim ciy xaar mooy héritage boo xamante nii rek amee na ko donn ko ci yonent bi salaatu wa salaam donn ko ci Serigne Touba donn ko ci magam yi nga xamante ni ñoom ñoo ko fi jiitu daal di fas yéene moom tamit nekk ci tool boobu nga xamante ni ci la nekk di bay ba ni nga xamante ni noonu la wuy ji suñu borom et li extraordinaire mooy tey jii bari na ñuy miirewu ci moom bari na ñuy nekk di ko bàyyi xel bari na ñuy topp ci yoon yi nga xamante ni xàlloon na ko te ginnaawam lañu ko xam ginnaaw bi nga xamante ni jóge na fi anglais yi dañuy faral di wax ne legacy is better than longevity muy leg bi nga fiy bàyyi moo ëpp solo at yu gudd yi nga xamante ni moom nga fiy dund donc sëñ Saliou tey jii leg bi nga xamante ni bàyyi na ko fi tu ma nee leg bi daf ci bokk ci lu matériel mooy loo xamante ni mën nga koo gis ne lii moom moo ko créé ay dëkk yoo xamante ni sanc na ko mais loolu lu yéeme la c'est-à-dire que foo xamante ni amul vie nga dem créer fa vie ba ay nit mënu fa dund tey màgg fa am na ñoo xam foofu la ñu juddoo foofu la ñu màgge foofu la ñu xam te tey jii ki ko def mooy jëmm joo xamante ni dafa comprendre woon rek responsabilité bi mu amoon exercer la plénitude de sa citoyenneté. addina bi il faut nga xam d'abord addina bi ni mu doxee nii maanaam xam nga ñuy wax naan globalisation mooy lu am fenn rek dañ ko war a yaatal mais tubaab bi ci seen wàll ñoom mbon la ñuy yaatal. sëñ Saliou li mu doon wax naan mbon dafa yaatu ba nit yaakaar daa far dagan mooy dafa banaal foo tourné maanaam mbon dañ daan tere nit ñi di dem di ko seeti ndax dafa naan mbon gi dafa yaatu ba nga yaakaar daa dagan mbaax néew tumranke ba boo koy boo saagoor boo koy def di làqatu maanaam mbon gi nag au lieu que léegi nga di ko wuti ndax xam nga sëñ Tuubaa day dafa wax ni tasawuf bi nga xam ne da ngay dem génn nit ñi dem ci àll bi yow képp nga ne fa di jaamu yàlla nee na ka jógee ca taax ya liggéey ñëw fekk la foofu jox la loo doge kooku moo la ëpp bi yool maanaam bu ñu defee ci yow lu baax yow da ngaa war a liggéey ci biir nit ñi nekk di jaxasoog ñoom lu baax la nekk ci yow nga jëm leen ko wàll waaye waratoo ragal yow ñoom ñu lay wàll seenu mbon ndax mbon gi tubaab bi dañu ko bëgg a imposer boo xoolee ci télévision yi nga xool ci internet bi maanaam boo doon xool ndax boo xoolee ci mbedd mi nga génn gis lu bon nga ne duma ko xool la ngay daj moo yées la nga doon daw waaye yow bu fekkee yow dañ laa blende mooy boo nekkee ci réew taax da ngay am sa këlluk tasawuf goo muuroo boo xam ne moo lay musal ci mbon yi waaye nag mbaax ngi nga am nga fas yéene baax googu nga seet yow noo ko wàlle nit ñi loolu moom mooy indi façon yarinu sëñ Saliou doo gis mukk ku sëñ Saliou yar ñu ne kii dafa ñàkk fulla wala dafa ñàkk xam-xam wala dafa ñàkk teggin wala dafa ñàkk sutura. maanaam ñaari arme yi moom laa seetlu ni bokk na ci li ñu sëñ Saliou yaree ak lim ñu jàngal benn bi ci njëkk mooy le jour mooy le fait de ne pas être obnubilé par les biens terrestres qui sont éphémères et de s'accrocher aux biens futurs qui sont meilleurs et éternels maanaam lim ñuy njëkk a def ci yow
mooy amu àddina bu mu mën a doon du la jaaxal du la tiital di nga xam ne lii luy jeex la rek naa liggéeyal sama ëllëg ndax ëllëg googu noonu mooy tax ma am àjjana. ñaareel bi nga xamante ne tamit da koy def mooy la tawakkul, la croyance selon laquelle Dieu est à la base de tout et tout dépend de lui. gëm-gëm googu boo ko defee dootoo doon suq kenn, doo ñàkk fayda, doo topp doomu aadama bu mu mënti doon pour am dara. di nga gëm sa bopp, di nga xam ni yàlla rek kay maye te mooy joxe. loolu tey jii nii ñaari devise la yoo xam ne buñ ko tasaare woon ci àddina bi, même problème yi am ci réew yeeg ci politique ak ci social ak loolu lépp day dem ba dañ. ndax boo gëmee ni yàlla mooy joxe mooy xañe, dootoo jéem a lorati kenn, di tëj kenn wala ngay tijji kenn wala ngay def loo xam ne naka su dul noonu la. boo demee tamit ba bien futur yi gënal la bien éternel, kees guñ la jox di nga ko fonk, xaalisu jàmbur dootoo ko soxla, doo soxla leneen ndax da ngay xam ni yàlla rek a am te li mu bind ci yow wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa, sa wërsëg moom di nga ko jot. sant googu nag bokk na ci li ñuy santee ñun Serigne Saliou, mooy yoon gi mu ñu jàngal siraatal hudaa, teg ñu ci yoon woo xamante ne képp ku ci wàccul bu ëllëgee moom doo ko rusloo. dimbali ñu ba ñu doon ay murit yoo xam ne bëgg nañ Serigne Touba, topp ko, di jëf ci moom, di wax ci moom fu ñu toll. li ñuy ñaan kay mooy suñu borom mu fayal ñu ko liggéeyam ci kaw suuf. liggéeyam di jant bu dul feddi ba mukk, lu ko waral di ndaw yum defar, ruu yu mu móol, jëf yum fi bàyyi. waaye nan lañ ko war a sàmmi ba réer bu am ci ndaw yi te ñëpp gis ko daal di nekk luñ dul jooy tey ak ëllëg. ñu nekk ci nguur gi daal si war a njëkk a sukkandiku ngir jëmale Sénégal ci kanam. sëñ Saliou nee na moom bala ngay defar ay réew yaa ngi juum bu fekkee da nga koo teg ci ay plan de développement économique, culturel et social. parce que sëñ Saliou dafa ne développement réew ci ñaar rek lay doxee. mu ngi doxee ca tànk bu njëkk ba mu di tànku xam-xam ak tànku yar ak tànk diine, beneen tànk ba nag soog a nekk tànku soqaliku ci wàllu koom. boo ko seetloo li ko misaal rek moom mooy di Xelkom, parce que Xelkom ñaar ñooñu rek la jëmmal. Xelkom lu fa nekk ay tool yu ñuy béy, li mu jàngale foofu mooy ndongo bi dinañ ko defar jàngal ko alxuraan bu tedd bi, won ko diineem, won ko ay warwaayam, waaye itam dinañ ko liggéeyloo ba lam ca jublu woon doogu loon sax pour toroxal ndongo yi, waaye daf leen gëmloo ne benn yoon rek lañ mën a aw bu soqaliku mooy daal di bay dunde. kon boo gisee même ci suñu politique yi nga xam ne réew mi état yi moom la ñuy doxal, dafa mel ni dañuy dellu si njàngale sëñ Saliou boobu. parce que bu njëkk amoon na ay jamono lépp lu ñu soxla woon ci wàllu lu ñuy def suñu biir dañ daan dem jéegaani ko. sëñ Saliou ne déedéet, réew du soxalikoo noonu. ana yan anam la réew mën a soxalikoo, mooy mu fexe bo li nga xam ne moom lay dundee na ko béy, maanaam na ko suufam daal di meññ. kon nag Xelkom tontu na sa laaj boobu, parce que Xelkom dafa teg ñaar, dafa teg liggéey, dafa teg jàng, dafa teg defaru, defar jikko. boo defaree sa jikko, li nga xam ne yaa koy def sa biir mu doon sa ñaq moo la koy jox. nee na yoon woowu dina defar ki nga xam ne mu ngi ca tàbbi, waaye réew mépp dina ko defar. dafa am benn borom xam-xam bu mag ci tubaab yi dafa wax lu am solo, mu ne ñun nit ñaa ngi ñuy topp te ñun sax tey xamatuñu fu ñu jëm. te tey jii boo gisee li xew ci àdduna bi foo ci mën di jël rek ba ci li ci mujj crise bi mujj mooy crise bi am France ñu tuddee ko gilet jaune, nga xamante ni crise de représentativité daf ci feeñ, crise d'autorité daf ci feeñ, crise de confiance daf ci feeñ, mais défiance envers l'autorité daf ci feeñ. loolu yëpp feeñ ci tax na tey jii ñu dellu ci ak crise boo xamante ni crise identitaire tamit daf ci feeñ. tey jii boo ñëwee ci sunu wàll yi nga xamante ni pour ñu xam dëgg ñun ñooy kan dafa xaw a jafe, waaye mu débouché nag sur une crise du vivre ensemble. mooy boo xasee réere ki nga nekk, pour nga comprendre relation bi ngay am ak keneen ki, la culture de l'altérité dafay xaw a jafe. te loolu tamit moom daf ñu ci dimbali bu baax, mooy li ma wax léegi, kenn ku ci nekk destin croisé, défi et responsabilité. kenn ku ci nekk ku ko yàlla booleel moom xàmme na li tax yàlla boole la ak kooku ak ku mën di doon. donc finalement da ngay gis ne relation yi loolu daf koy mën a muccal bu fekkee ne xam-xam bi nga xamante ni moom moo taxoon mu dem fekk ay àll yoo xam forêt classée la ñu toj ko defar ko ba nga xamante ni créé nañ fa vie, waaye mu jiital fa daara di fa jàngale, yóbbu fa ay prototype yoo xamante ni doy nañ ko ci njabootam, mu yóbbu leen fa ngir ñu tàggat. nga xam benn bés sax def na benn déclaration bu daw yaram, mu ne nit jël doomam indil la ko, kooku kenn mënu koo fay. waaye mu ne dafa tàmbalee nemmeeku ñu fi indi xale yoo xamante ni la ca war sax
ka jur mënu koo def ci moom bàyyi ja mënu koo def ci moom yaay ji rek moo ko mën na def ci moom donc commencé woon nañu sax ndax yaakaar gu ñu am ci moom di ko indil xale yoo xamante ni daanaka dañuy tooy xepp daal entre guillemets nga xamante ni la ca war ci ñoom seen yaay ko mën seen papa sax mënagu ko ñu commencé di ko indil ndax kóolute ak confiance. tam il faut que nit ñi jàpp ni daara du sanction ndax ñu bëri ñi jaarul daara bu ñu yóbbu seen doom daara xale ba daa nangu te jàng école wala dafa nangu te jàng métier wala dafa të wala dafa wérdi ñu ne yow dama lay yóbbu daara ja looloo tax ñu dafa indi jàpp ñu ni daara dañ faa war a jànge yaroo fa xamee fa àddina ndax nii sëñ bi di leen jàngalee maanaam jàngal ñii nga xam ne dañoo jaar ci daara ji fi la ñuy jàngee mécanique ndax tracteur yi ñu doon réparé am na ñoo xam fi lañ jàngee tailleur ndax machine yi ñu daan ñawale gone yi am na ñoo xam fi lañ jàngee chauffeur ay classe góor yi daa dawal sëñ beeg ñu ci bari ndax oto yi tracteur yi ñuy dawal waxatuma laak nag maanaam li ñu fiy jàngee mbay ak sàmm ndax sàmm moom ku jaar ci daara di nga koy def ba pare nag ñëpp tolloo xam nga maanaam tolloo gi mooy mbàkke beeg njaay beeg buso beeg kan bi ñëpp ci bokk yem lu kuy di def di nga ko def man keroog ba ma jëkkee jàppe machine Mor Fall moo ma joxoon machine am waaye keroog ba ma machine ba ñoddee fële laa dali machine ba dali fële waaye du tee bu ëllëgee da nga ko defaat kon sëñ bi maanaam loolu maanaam daaraam ñëpp a yem amul kenn xale yëpp la bëggandoo ni muy bëggee gone yi di leen saytu guddi di leen toppatoo bu gisee gone bëtam xonq tax mu wala di lijjanti maanaam yar bi da nga koy bëgg kiy jàngale bu fekkee bëggul lii muy def da koy def rek ci ñàkk pexe wala alal wala àddina pour mu réussir nag foog école tubaab bi mën a roy ci daara yi. xeex bu am ci àdduna bi daal di jëm ci wàllum wut xam-xam Serigne Saliou Mbacké daal di koy fàggul ndaw ñi ci diir dundam. Serigne Saliou dafa bokk ci ki ñuy Serigne Touba doon junj ndax Serigne Touba bi mu jàkkaarloog ndaw ñi daa wax ak ñoom wax woo xam ne dañuy xamal li ñu amal njariñ ndax daa wax ne yéen mbooloo yéen ndaw ñi wax ak ndaw ñëpp daal ndax moom buñ ko xoolee ci jëmmam dafa mel ni ñëpp ndaw la ci moom waaye ci ak labiré mu jëfandikoo baatu ndaw comme boo demee ci téere bi mu tudd tasawudu sixaar am na fu mu naan yaa ayyuha sibyaani laa tastaxilu anil huda yéen ndaw ñi bu leen soxlawoo lu dul ak njub nga xam ne dafa mel ni noonu moo jëfandikoo istilaaxa bi mu jëfandikoo kayfi bi mu jëfandikoo boo ko xoolee dafa mel ni mooy wane ne moom ko xam gone la ndax gone dafa mel ni lim gën a bañ ku ne ko bul def nangam wala yu mu ne ko defal nangam boo ne ko boo toogoon boo amul ñaari xale nga ne ko xale bi defal nangam bi nga bul def nangam boo xoolee kii ne def nangam muy njëkk a xool li nga koy tare bu ko deful sax da koy def ba yeexee mu xool ko mu fokk mu def ko ndax dafa dañ kumpa ci lu koy tare mu mel ne sëñ bi dafa jëfandikoo ne yéen gon yi bu leen am yitti ci lu dul njub kon nag njub war nañ koo xam lan mooy njub ak buñ ko xamee ba noppi tamit nan lañuy def man ko am mu mel ni loolu dafa nekk problème boo xam ne dafa posé ci kanamu gone yëpp wala sax ma ne ci kanamu ñëpp war a xam lan mooy njub ak nan lañuy def ba am ko mu ne am na yoon woo xam ne de moo gën a gaaw ñu ne ko yoon woo mu ne leen sàkku leen xam-xam sàkku xam-xam kon wa bil ulumi istaxilu mooy na ngeen sàkku ji xam-xam bu ngeen bëggee am njub xam-xam tamit du kenn day jóg rek am ko fokk am yoon wooy jaar ba mën ko am yoon woo tamit bay wuñu ngir leeral ñu xam ne yoon wi ñu koy mën a am bu ne ko Mbàkke nan lay def ba am xam-xam dana leen da ngeen nangoo jàng li ngeen jàng ngeen koy mokkal ba noppi di ko nafar xam nga bu dee jamono ji xat ji ci xel day laaj ne waaw loolu jamono ji xat ji nan lay def li nga jàng lépp nga koy mokkal ba noppi li ngay jàng di ko toppaat mu ne loolu li koy xañe leen dong la mooy fi nga ko waroon def nga def leneen lu bokk amul njariñ moo tax mu ne fastaxiloo bil hifsi wa tilaawa ni ngeen sàkku ji ni ngeen yittiwoo mokkal li ngeen jàng te di ko jàngaat
waaye nag loolu bu ngeen ko bëggee nag wàccandi ba majaalis saxaawa da ngeen seet jotaay yi ngeen di def feneen fu amul njëriñ ngeen def ko ci bu ngeen ko defee rek li ngeen war a jàng lépp da ngeen ko mën a jàng te bu ngeen ko jàngee di ngeen mokkal te di ngeen am xam-xam. njàngum Serigne Saliou Mbacké ndongo yi njëkk yi daal di koy roy ñu mën cee lim daara yi Serigne Habib Bousso. waaw fii moom daara ji li fi daan jàngale mooy alxuraan ci kii soo ko tàmbalee alxuraan ngee tàmbalee mooy ki tolloo alxuraan day jàng alxuraan nag nin ko baaxee jàng mooy dañuy xool kenn ko li tolloo moom xelam ñu koy jàngal bu yeewoo fajar ñu yee ko jox ko lu tolloog li mu war a jàng bu ko taree bu subaa ñu xool bu fekkee ne jamono yoo xam ne amul leneen lu mu war a def jàng rek la war a def ñu xoolaat li mu yellool ñu jox ko noonu lañ koy def ba nga xam ne bis bi danañ ko si may faraax boo xam ne dañ si noppal tuuti waaye nag du si neenal lu bari moo tax tamit daana si jàng suba njël ay suba ak takkusaan ak marax waxtu yi daal daanañ ko jàng ci daara ji ba tey si daara yi tamit noonu la fiy jàngee waaw ni mu ko daan tegalee tamit mooy kii ñëw bu tawli si alxuraan day jàng alxuraan bu ko yàlla may xelum mu mën a mokkal alxuraan mu mokkal bu fekkee ne mayu ko bu demee ba yeewu ci alxuraan ji ñu jàngal ko xam-xam mu jàng xam-xam bu nee xam-xam nag ñun liñ si jublu li ñu jàpp mooy xam-xam bi amal njëriñ doomu aadama addina ak alaxira mooy xam-xamu diine bu ko xawee xam ba noppi nag mu continuer ci jàng li tax mu gën a dégg alxuraan ak xadis te mooy alaat yi nga xam ne mënut a ñàkk ci koy jàng xam-xam mooy luxatul arabiya da ko daan jàngale da nga ko fa daan jànge ak naxu ak grammaire ba ci ay arut ni ne waaye ay bayaan ak yooyu nga xam ne ay jumtukaay la yoo xam ne mënut a ñàkk ci nit ki ngir mu mën a dégg alxuraan ba mën a demal boppam yooyu tamit da nga ko daan jàng ci biir daal yooyu nag dañuy xool kenn ku ne foo ci tool rek ngay toll mooy bu fekkee ne ngay soog a ñëw di alxuraan ngay jàng bu la yàlla mayee nga mën a mokkal alxuraan nga mokkal ko continuer jàng alxuraan bi nag di ko jàngale di jàng xam-xam bu fekkee ne amoo xelam mokkal alxuraan tamit di jàng xam-xam yooyu daal xam-xam boobu nga xam ne mooy xam-xamu diine moom la fa daan jànge Xelcom di misaal bi njàngum Serigne Saliou Mbacké di firnde bi mu bëgg ndaw ñi li tax mu daal leen teg ci yoon bi leen di yiir ci xam-xam ak bëgg diine lislaam lii nekkoon woteem ndax jotul ci jamono bi nga xam ni réew yi xamuñu fu ñu jëm ñu daal di dellu ci njàngale ak yaru Serigne Saliou Mbacké. bu ñu jugee ci njàng ak njàngale Serigne Saliou Mbacké dinañ leen indil beneen gëstu boo xam ne ci lépp ci njàngu ndaw ñi ci Xelcom lañu koy jagleel. مني
بشارات ساتي يعد مسايا